Salam alaikum wa rahmatullah ñu ngi ziar ñepp di balu ñu fa akadi len bal ak baax baax di waxat alhamdulillah rabbil alamin ba ñu yalla mayate rek ñu daal di téwar fi ci képparu serigne assane kan borom na so ñu ko ziar baax baax kan assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh alaikum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh bu ñu jittale de sante ti yalla sun borom tabaraku ta'ala djuti chonti bi alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam ni ko bako defe te wax alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah haqa hamdi alhamdulillah haqa hamdihi alhamdulillah alwahidul ahad alhamdulillah wahidul ahad summa salatu wassalam ala sayidina muhammad rasulullah ala sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam ñu nuyu suñu xarit yi nek ci aduna bi yepp fuñu mëna né muy goor muy jigen mak wala ndaw wala ñu tabbi ci diwan yi dem ba makkatul mukarram siar sayyid lu jott alayhi salatu wassalam ci medina tok fa tuti dir julé ak mom 40 prière yalla nako nangu kuko def yalla nako nangu kuko def gul yalla nako yalla may joge fa dem ci kahbatul lail aram mi ci makka tawaf kaaba ga taxaw maqam ibrahim nan samsam ndaw safa ak marwa delu ci keur ye fasiyene dem ci jamra muna dem arafa musdalifa del ci dem jamra warat kaaba gi ak gi jeex koy def umrah def ko ku deful matal nga yalla nako yalla da kewale ñep ya rabbi ñu dem états-unis d'amérique nuy auditeur auditrice yépp jiital ci suñu ñaari président yi xamna sax légui sansé na président mi gi sénégal ka fa nekkon jogé na fa ka fa nekkaton jogé na fa ah dir ka fa nekkaton ko zinna jogé nekku touba gi wa sen da wam gi touba ñaari président yépp yéne seeni dal président tibet mi gi sénégal président trump dem na président dam dem na ok lek lek ñu siar bu jigen bi rek waaw soxna mari ngi ko siar baax baax diko ñaanal tawfiq ak sutra amin ya rabbi ak bo dem suñu xarit ya fa nek ci rewuma yeb ba 52 continent yi jeex bayiwuñ kenn di leen wax nak gej nañ leen deg waye yalla yalla defal leen jamutone yok te covid bi jeex donte temps yi ubat nañ seeni buntu ndax wax na ni mo ngay doli quoi ku yem ci deg yalla nga yem ci deg ko kuko degewul yalla bako deg ba amerique jeex nga dem europe ñewal fari la france wa yo ñi fonto yalla top ci ke fop ay dalam momi aziz señ bi deg na ka legi buna états-unis les continents waaw jeex na joxe garab nak waaw c'est des états bok continent yep waye ñu dem France waye yi fonto yonent bi sallallahu alayhi wasallam holi iñowé sallallahu alayhi wasallam su election jotay yalla nañ ko gagné amin ya rab ndaysan duma bokku man ci ñi wax ni yeen say gaay yi mer ni ñaan yalla France ëpp na def sa France sénégalais ya nga fa c'est bla ci simu bax da na wax ni bo duggé ci gal muy raw ci geej da ngay ñaan gal gi muccu su gal gi muccé rek nga muccu waye so jeme mu ci tagal gi mu ci do mu ci France bu fa dara yaq na lepp yok te julit yi mur loko amin waye ci barke nti wallahi salatu wassalam amin ña fa doon ti julit sax yalla neen yalla not dugal len ci l'islam amin xam nga aljana ñepp xagn na fi wallahi aljana khatut hmm waaw teet ñepp xagn nañ fa rek li yalla bind lepp xagn nañ ci ben appartement ci bir aljana mu dess lu jeex xam nga 8 continents la yo xamni benn bi mopp aduna 8 continents yo xamni benn bi mopp aduna bi bu ngi boole te ñun fessaguñu aduna bi kon ñepp xajnañ aljana yalla na yalla def ñepp di mur rasulullah sallallahu alaihi wasallam mom baxam eggon na ci kera bañ koy sanni ay xeer
tamu joge won taif ci keur nijaaya makala ne ñu contre ko amul goko dakh ko mo dem taif keur nijaaya di fu mu lakku nijaaya boole ko xajja goné niko waxe dox ngay def ñu diko sanni ay xéer diko dor ay yat moy daw ba 6 tank yi dak ter ji nacc jibril mo ñew ba tolak mom niko jox ma ordre ñaari montagne yi nga dendal ma kepp ko ci kaw dekk bi ñepp yaqku mune jibril kon xamuma ñi li ñi def ni mënu ma yaqal bu yaq sama mission dañ ma xamul nañ leen bal tamé ñaanal leen seeni dom ëlëk duggu ci liñé ci machallah buñu déé seeni dom du ñew duñ bok ci l'islam koko bax du jekku muku jekalé koko royit lo da ngay ñaan yeen tay ma dig ben imam xalam tang mune yalla yalla ak France bu alagé musiba don wallahi senegal yi bare nga ci rew mu te dañu seen xébal wallahi ndéssa yalla na France mucc té ñafa nek ñepp tuup duggu ci l'islam na and dem aljana xajj nañu amin ya rabbi ñu ci arni wantana bi ci 50 union bi yepp rek union européen waye fi ngay jaar dem espagne dem italy bolé ci bruxelles ak kon né sax ba londres senef ak suisse wa canada mom sen représentant gi tok tay soxna ko jaar ñu ci arlu bu baax di la ñaanal yalla defal na lepp lo bëgg amin ya rabbi ndessa yow mi fekk jotaay bi ya ko présider ndessa jaajeuf inshallah non ngay démé ba ci réew asiatique yi siar ñep do baye kenn maka liko wër réew naari ndaysan ni ma waj wax kër bu tuddé bahrain mu ni ma contane na ndax tuddu nga suñu réew ñu bolé ci oman qatar kuwait ndaysan ba ci réewum saddam hussein mi iraq yalla délé ci fa jam ba ci libi mu daw yaram lool fan yi ma ngi koy xol 400 et quelques personnes gis nga sen tombe yi non lolu yeme na digante libi ak espagne ñepp de ñu sul len fofa ñu nek ay anonyme yo xantine mëno ni ki di wa ay jigen ak ay goor nga ci nek yalla yalla def rew yi gëna gëndeliko te tukki ci avion ak visa yomb ba ken dutu jaar ci ndox ñepp suñu soxarte ñu ko tek suñu yombalon visa yi rek gal yi taxaw waye comme mëno am visa amerique bo bëgge dem sak déposement bo def 100000 francs ngay joxe buñ di ñëkke dakal na ané la jallo bo lé ngay joxe 100000 francs ba kañ bëss buul jeex wa nga faaw dajalé 400000 rek dug ci barça wa barsax dara jëru ko motax li ñuy xex fajj ko yombuna da nga bëgg tukki té mëno ñaka dem nañ la may bi may na visa kon do jaar ci ndox waye graw mënu ma ñaka dem té yow yaagi dem té ñoo ma yow ñoy ngay jaar ci ko mënu ma jaar ci ko ma jaar ci ko ñu la jox rek xam nga yalwaan kat ba kéra bako patron bi waxé ni ko da nga neñ li loy wut ci rew yu tax yi da ko wax ni ko suñuy baye nekkon ci gadjib ma yow nga faq do ñew ci tax yi yor la sa baye yoron ma faq fekk la fi fo ne ma fekk la fa laaj la ci ndeysan mu jeex tak yow mi ma wara jox ginaaw daw nga ma daw top la rek ma daw top la wala mu jeex ñew afrique gi siar leen ñom tamit ñaanal leen yalla tawfiq ak sutura te ñaan yalla suñu bur yi ñu jup ku def ñaar baye jox keneen ngoré di gëpp na lool han lu ñëpp bok kenn fasiyé lay war ba kéra may doon rek doga wacc xam nga di cécé di gouverner ba am 70 ans abdou ci ëpp na amna ci bour yo xamni fi ni suñu réew mi 84 85 ané am nañ ko ñom ñet fu kat ak lu top mo wala ni sa baat bi sax bo bëgg tay wax dañ ko opé sa doom yi ndaw yi jang ba diplômé di kay gëna xoti sako wax deug yalla seen warna rus hein waye nga lank ni duma wacc ba kañ afalu tedde wut non yalla neen yalla doli xel numay xalé yi sens barkenti balay salatu wassalam di sar kilifa diine kilifa ada yi nek ci dekk bi yepp ñaan yalla yegal ci barke ma xam way juri teddi ñom ñepp nañu siar leen ñom ñepp ak tariixa bu mëna doon siar ñu nek ci salle bi teew ngeen aljuma bu nek tay dañu am gan gu tedd nak waaw xamna li tax mu tedd waaw kay mom neena fas na yene julli mom waaw fas yene ko de biko malako motu feñe dut ko baye muk waaw moy muk baye ma julli baye ma dina julli waaw uyu bu ken musko gis ne san yalla yalla defal la tawfiya de nga dama gor gorul nak baye fal nu sante la te ñaanal la yalla waaw siar soxna ay setu
borom noire bana diri man fo nekkon bo paré aji dinañ ko wax né lolu monde be koy laccé dé non ki monde bi dinañ len jox renseignement fi mu nekkon sa dinañ ko xam manam ñepp far nañu man fa waxaguñu ma yeen hein fi nekay waji dañ lamb jofa amon daw verdict dañuy xaar ba kañ verdict bi dinañ ko soti li bismillah barka no aziz ki baye ko bodu pare bismillah kon do ci yalla ba nokel la delo nan la wa di ñaan yalla defal la jamm ak wir amin ya rabbi barkentu bi alislamu sallam cheikh abdou assis diko ñaanal tawfiq ak sutura amin ya rabbi xam nga mom ko xass gagné la sa monde da nga bëgg dem fuuyine xam nañ wax ni toy parti kep ci bolé yi nga wax di wax waaw am nga buki légui aziz lool la def wa buki buki dañuy buki bayam da faatu waaw mu ray aw nak ñu ni kon comme mbolo mi da bari te da gud nañ ko sé dalé mu ni ñetti cër doyna dëkk bi daj buki lay def mu ni nak ku sét da nga jëk sét wax da deug re pop ap cerni bi buki ni kon baxna bi njur ah wa buki yotam bi ciess nak mani ki bayam de mom jël na lepp non da def aziz xor xam nga di lolu ga def wa buki njur ak ki bayam de ndawi jeex neissat lolou ban tribunal nga ko yobou ah lolou kay dafa graw sax até day am deug de tax mo sédélé mo sédou ban paré hein ñu fi tay ci aljuma ban day la tay la 20 aljuma la 20 novembre 2020 yalla meñu fekk ko 2021 amin ya rabbi bi jay sayyidina mawlana muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam sona aissatu bismillah wa kay machallah amna solo neena len rek dañu ñew légui ci laaj yi inshallah rabbi abd aziz ñu dem ré ci ñewat allah